الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله على خير خديمه ومن والاه كانوا إسى الليل أركا زتر ساعة لكن xaamoo siraaxan bil ixyaa li junnati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ñëwaat nañ fii tey ci télévision bi ñuy wax Ndindy Actu ñëwaat ak yéen ci seen deuxième émission jaar-jaari mag ñi ñëwaat nañ tey ci seen émission jaar-jaari mag ñi ci seen télé bii di Ndindy Actu di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatul am di taifatul muridiya di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool tax may ko ak wér tamatil ay yéeneem ci sëñ bi te ñaan na ko ak moom di siyaar ak a ñaanal sëriñ Mbusoobe Buso mi nga xam ne mooy toggee jotaayu sëriñ Mbusoobe di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu sëriñ Mbusoobe gépp ñu dikk tey di fàttaliku kenn ci yoon wi di kenn ci yoon wi di kenn ci lislaam ñu ko wax sëriñ Mouhamad Buso ñu gën koo xame ci sëriñ Mbusoobe di doomi sëriñ ma Buso Xawa Mbaay di doomi sëriñ ma Tabara di doomi Xamaat mi nga xam ne moo jóge woon Fuuta ñëw Jolof Xamaat moom mi mooy wayjuru Soxna Buso mi wayjuru Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso Ahmadu Soxna Buso mooy wayjuru soxna maam Astawaalo mi wayjuru sëriñ Mbusoobe mi ñuy waxtaane tey Ahmadu Soxna Buso ba tey mooy wayjuru soxna Absatu Mbakke mi wayjuru soxna Faati Isa Jóob mi wayjuru Cheikh Ibra Faati sëriñ Mbusoobe Buso mi ngi génn àdduna sëriñ Mbusoobe Buso mi ngi génn àdduna ci atum 1822 dëppook ci miladiye bi dëppook xijire 1238 bi nga xamee ne gane na àdduna ba toll ci war a jàng waajuram góor jàngal na ko waaye képp lu ci ñu ko jàngal mooy waajuram bu jigéen di soxna maam Astawaalo bi nga xamee ne yàlla dogal na mu jàng ba nekk kàng fóore jàng bokk ci boroom xam-xam yu mag yi sëriñ Mbusoobe mi ngi gën a ràññikoo ci ñi ko xam ñëpp ñu ngi ko xamee ci xare bi nga xam ne moo amoon ci caatum 1866 ci xare bi xewe woon ci diggante Paate Badiane ak Fénélaprade bi nga xam ne moo sampoon nit ñi nga xam ne gëmuñu woon diine ñu leen di wooye animiste mu jàmmarloo woon ak Maba Jaxu mi nga xam ne moo doon xeexal lislaam boobee nag ca at moomee la Maba ñëw Jolof jël fa sëriñ Aafe Madu Maxtaar Ñaŋ jaar Xuru Mbàkke jël fa sëriñ Mor Anta Sali jëlaale sëñ Maas Ka ak Sàmba Tukulóor Ka boobee nag ci la sëñ Mbusoobe gën a ràññiku ci ñu ko xam ñépp ci xare boobu ci la gën a ràññiku ndax bi nga xamee ne yàlla dogal na ñu dem ci xare ba Maba Jaxu daanu ca xare ba sëñ Mbusoobe mii ñu jam ko fa bal yu baree bari ca xare boobee ba ñu bari tiit ca jàpp ne sëñ Mbusoobe wuy ji na boroomam ñu daw dem ca soxna Astawaalo wax ko bañ demee ci soxna Astawaalo bañ ko waxee mu ne leen man day juruma kuy faatoo ci xare boobee nag ñu nekk ca loolu ba takkusaan jot sëñ Mbusoobe war ci fas yi ba dellu ci kër ga ba mu delloo ci kër ga nag ba mu summee mu mbubu kànga mi mu soloon ca la bal yu baree wadd ca xam nga loolu lu ko gën a yéeme nga xam ne su fekkoon ne ay bal rek ay reye moom moo waroon a njëkk a daanu ci xare ba keroog ginnaaw ci xare boobu nag ci la ko ñëpp gën a ràññee waaye nag ci jamono yooyu boobu moom mi ngi woon naawel
ma nga dëkke woon ca wetu dex ga sange géej gi nga xam ne li ko wër lépp kenn du ko jege yàgg na foofu lool ba Cheikhul Khadim moo ko fa jëlee indi ko Mbàkke Bawol gi bi mu ko indee Mbàkke Bawol mu yëkkati kër boppam gi mu dëkke woon jox ko ko muy fa sëñ bi doon taalife Masaalikul Jinaan diggam ak sëñ bi histoire bu xóota xóot la ndax seen diggante ñoom ñaar diggante bu rafet la woon ndaka jekk Cheikh sëriñ Bousso bi suñu borom da ko mayoon tawféex mu teel a xam sëriñ bi lool ba teel ko ràññee teel a yëkkati njabootam gépp jox ko moo tax diggam ak sëriñ bi ndaka jekk dafa mas a rafet ndax sëriñ Bousso bi mooy ki njëkk a dalal sëñ bi alxuraan ginnaaw bi la ko jox nijaayam ju ñuy wax sëñ Tafsir Mbàkke Numbe di nijaay ci mu waaye di sëriñam ci tarixatul xaadiriya ndax moom ci tarixatul xaadiriya la nekkoon bi nga xamee ne yàlla dogal na loolu comme noonu ñu ko waxee wax nañ ne histoire nettali na ne sëñ bi dana ko dikkal lu bari di diisoo ak moom am na bis boo xam ne daf koo dikkal laaj ko ne ko ndax asamaan sii ñuy tiim moo daa tiim sallallahu alayhi wasallam mu ne ko waaw mu dellu bis ñëw ne ko ndax suuf si mooy tiim suuf si moo ci la daa dox mu ne ko waaw mu delluwaat beneen bis boo xam ne dafa ñëw laaj ko ne ko ndax maanaam ñëwaat beneen yoon bis boo xam ne daf ne ko dafa bëggoon a laxas dugg ci àll bi comme ni ko sufiyanke yi daa defee boo jugee fii ndax boobu sëñ Bousso bëggoon na ko tere waaye mënu ko wax mu ne ko boo jugee fii nga jaaree fa sëñ Muxtaar Si moomee ba mu àggee ba ko sëñ bi nuyoo la ko wax ne ko yow day Ahmadu ndax jamono yooyu sëñ bi Ahmadu lañ ko daa wooye ne ko yow day Ahmadu suñ boroom def na ci yow loo xam ne foo mën a nekk dañ ko jariñoo kon nag toog fii say bokk jariñoo ko mooy ëpp solo fuuf boobee la sëñ bi fomm yoonam woowee sëñ Bousso bi nekk ak loolu ci sëriñ nekk ak noonu moom ba ni ko sëñ bi indee fii ci Mbàkke Bawol jox ko këram googu nga xam ne fi la doon taalife Masaalikul Jinaan yëkkati njabootam gépp jox ko tam dalee ko ci sëñ Seexu ba ci sëñ Omar mi nga xam ne mooy caat bi ñoom ñëpp mu yëkkati leen jox leen ko moo tax ñi nga xam ne daanañ jébbalu ci sëñ bi def leen daa wax ne yéen kat ku masaa ñëw ci sëñ bi di jébbalu sëñ bi danaan la xanaa da nga koy yeesalaat rek waaye sa waajur defaloon na la ko bu yàgg-yàgg loolee nag mën nañ cee tudd ay firnde yu baree bari ci fi nga xam ne nekkoon na ci maanaam doxoon na digganteem ak moom ak sëñ Bousso bi ndax sëñ Bousso bi dafa nekk koo xam ne toll nañ ci jamono joo xam ne ku ñu war a xam la ndax sëñ Bousso bi dafa nekkoon nitu yàlla koo xam ne ku sàmm la woon ku dëddu àdduna la woon ku bari woon ay xekk ma la woon koo xam ne kii lu mu la mas a wax rek suñ borom dana ci teg sa bët ndax xam ngeen ne jubag borom mënta weesu ba nga xamee ne dem na ba war a samp kër mu wax ne kat du ma samp kër mukk lu dul suñ borom may na ma suñ borom dafa maa may doom ju ma jur muy góor muy jigéen mu nekk waliyu ma door a samp kër loolee ba mu ko waxee dénteeg boromam ba am lu ko wan ne ko suñ borom nangu na ñaan googe ci la door a samp kër taawloo soxna Xari Bousso mi nga xam ne mooy waajur sëñ Baara Ñang ñu joxoon ko ak soxna Faati Ñang mi nga xam ne moom lañu joxoon Cheikh Ibra Faati borom Daaru Muxti mu am ca sëñ Ibra Faati Ñang ak sëñ Abdourahman ak soxna Bousso Cerno mi nga xam ne mooy maam yi sëñ Modou sëñ Abdul Xaadir sëñ Seexu mi nga xam ne moo ci topp mooy waajuru sëñ Abbas sëñ Seexu moom yi bi sëñ bii dem ci géej gi moom la dénkoon soxna Faati Sylla Libaas mi nga xam ne mooy waajur soxna Moominatu Xaadim moom sëriñ Tuubaa noonee la nekk woon ak njabootuk sëñ Bousso bi gépp sëñ Mbàkke Bousso diggam ak sëriñ bi moom kenn du ko wax kenn ñëpp histoire ñëpp xam nañ ko ndax doy na sëkk ci fi ko sëñ bi tegoon mooy féetale ko maanaam dénk ko ginnaawam ngir bu wane ginnaaw mu taxaw ko ni taxaw ñëpp loolu sëñ Mbàkke Bousso moo ko defal ak yeneen yi ci topp yëpp noonu meloon ak sëñ Mbàkke noonu la meloon ak sëñ Masamba Faati noonu la meloon ak sëñ Aafiya noonu la meloon ak sëñ Maxtaar noonu la meloon ak ñoom ñëpp sëñ Maxtaar ak sëñ Aliou ak ñoom ñëpp dal njabootu sëñ Bousso bi gépp foofu leen sëñ bi tegoon ñoom da leen a dooma woon nijaay ndax sëñ Bousso bi la sëñ bi tegoon foofu ñoom njabootu sëñ Bousso bi ñu war a xamle la ndax yàlla dogal na ne sëñ Bousso bi dafa amoon wàccuwaay ci sëñ bi tegoon na ko foo xam ne tegu fa ñu bari
moo tax lu baree bari daana ko séq ak ñoom ndax ku ci mel ne sëñ Masamba Kanni maanaam ku amoon ku bari woon pëstéef la koo xam ne wax nañ ne bu sëñ bi daan wax day mingi rek du nangoo noppi maanaam ba mujj bis boo xam ne bu sëñ bi wax day sëgg rek di mingi ak daan am bis boo xam ne am mag kenn ci mag ñi ne ko sëñ Masamba Kanni te ngaa def ne sa morom yi bu sëñ bi waxati nga toog diglu waaye yow yaa tax kenn du may déglu sëñ bi wax mu ne xanaa ma jéem ko rek bis boobee ba sëñ bi wax mu ne càll kenn dégg ko mu wax ba sëñ bi waxee ba yeggal dégg ko mu ne xanaa Masamba Kanni dafay ñëw ñu ne ko ah mu ne bëreet ne axakay Mbakke ñu xam ne kon loolee mu daa def dafa neex sëriñ bi sëñ Moxtaar Kanni ak sëñ Masamba Kanni ak sëñ Mbakke Kanni ñoom ñëpp noonu leen sëñ foofu leen sëñ bi tegoon sëñ Muso bi ak njabootam bokk na ci sëñ Moxtaar al awal ak sëñ Seexu ak sëñ Mamma ak sëñ Mbakke Buso ak sëñ Masamba Faati ak sëñ Aafiya Buso ak sëñ Masamba Kanni Buso ak sëñ Ibrahima Buso ak sëñ Mbakke Kanni Buso ak sëñ Moxtaar Kanni Buso ak sëñ Aliou ak sëñ Omar jëm mi nga xam ne mooy caat mi sëñ Omar jëm moom rek nekkoon na moom it ku yéeme koo xam ne moom mi nga xam ne moo ci gën a doon gone li wane ne sëñ Buso bi amut gone moom doo njabootam gépp ay kilifa lañu yoo xam ne koo ci laal rek danga naan kii xanaa la sëñ Buso bi yoroon lépp moo ko la sëñ Buso bi amoon lépp moo ko yor ndax doy na sëkk ci seere sëñ Omar jëm mas naa siyaare sëñ Fallu bis ba mu agsee sëñ Fallu ne ko bii ci guddi day sëñ Buso bi dafa maa dikkal ma jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay waxal waaye jëmmi sëñ Buso bi la ma dikkee ba ma xëyee nag yow laa fi njëkk a gis ci sëñ Buso bi te ni ma gisoon sëñ Buso bi ci gént gi mu yoo jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu nga ma dikkee tey daan ne ko néeg bi yi nga xam ne moom nga fekkoon ma ne ko jox naa la ko addiya boo demee ko sëñ Omar jëm da nga ko fekk foofu xam na loolu kon ñoom ñëpp ñu fees dell lañ góor ak jigéen njabootu sëñ Buso bi gu jigéen gi bokk na ci soxna Xari Buso ak soxna Awa Buso wajur Cheikh Mahamadul Fadil leeraloon naa léegi soxna Xari Buso ne moom lañ joxoon mooy wajur sëñ Baara Ñang soxna Awa Buso wajur Cheikh Mahamadul Fadil soxna Aminta Kanni wajuru Cheikh Abdul Xaadir ak soxna Astawaalo Buso ak soxna Yaasin mi nga xam ne mooy wajuru sëñ Xaasim Mbakke moom sëñ Afiya ak soxna Daaru Buso ak soxna Xawa Mbaay ak soxna Yummi ak soxna Xatta ak soxna Aminatu Kanni ñooy njabootam gu jigéen ji kon waaye moom day géej goo xam ne boo taxawee ci digg géej gi doo xam foo war a tànqe da nga xanaa da nga yor sa watt rek jël li nga soxla te du wàññi ci géej gi dara noonu la sëñ Buso bi moo toll noonu bi nga xamee ne yàlla def na mu wujji boromam ci atum 1895 ki ko njëkk a wutu mooy sëñ Seexu ginnaaw bi sëñ Seexu demee sëñ Mbàkke Buso ginnaaw sëñ Mbàkke Buso sëñ Aliou ginnaaw sëñ Aliou sëñ Omar ñeent ñooñu ñoo ko wuutu ci ak njabootam ginnaaw bi ñooñu demee ki njëkk a wuutu ci sët yi mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a wuutu ci sët yi mooy sëñ Abdou Salaam ak ginnaaw sëñ Abdou Salaam sëñ Ibrahima jël sëñ Abdou Salaam moom sëñ Masamba Faati ginnaaw sëñ Abdou Salaam sëñ Ibrahima Buso mi nga xam ne moo nekkoon Mbirkilaan di doomi sëñ Masamba Faati moom it ginnaaw sëñ Ibrahima Buso sëñ Carlo Buso mi nga xam ne moo doon doomi sëñ Afiya Buso mi bokk ak soxna Awa Buso ndey ak baay nga xam ne moo doon yeesalaat barabu sëñ Buso bi ginnaaw bi sëñ Carlo demee ki fi nekk léegi nag mooy sëñ Buso bi Buso yàlla na ko suñu borom yàggal te may ko ak wér kon juróom-ñeenti xalifa yooyu la amagun moom sëñ Buso bi yàlla nañu suñu borom taas ci barkeem te yàggal fi ak njabootam kon tam maa ngi lancé benn appel boo xam ne ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp ak mboolem ñi nga xam ne dëkk dañ Mbàkke ñoo xam ne Mbàkke dëkk la boo xam ne dëkk bu jara wormaal la ndax dëkk boo xam ne suñu yaakaar teeg ëllëg fa la nekk muy Seyxuna al Xadim surtout foofu yi nga xam ne wax nañ ne fa moo jege ci wetu terrain boobu wax nañ ne ci wet googu foofu la Seexul Xadim nga dee àdduna kon nag ba noppi kilifaam gu tedd gi di sëriñ Buso be bokk ak soxna Mariam Buso jaaratullahi lépp nekk fa suñ Mor Soxna Jaara nekk fa waroon nañ ko wormaal bu baax a baax comme fii ñu teg Tuuba xëy na sax
Touba moom moo jiitu bërëb yëpp waaye nag fa nga xam ne fa la sëñ bi njëkkoon a jaar ganee fa àdduna foofu ñu war a warmal la foo xam ne ñoo ngi lancé appel ci ndaw yëpp ñu bàyyi ci xel te xam ne foofee kat ku fay def loo xam ne waroo ko faa def na la wóor ne da nga ci jëlee loo xam ne soo ko bàyyiwut musiba ma lay dal du doon moo xam ne kenn moo la koy maanaam moo la koy def waaye dana la dal ndax ka fa nekk di sëñ Bousso bi moo toll noonu sëñ Mor Soxna Jaara ma fa nekk moo toll noonu Seexul Xadim ma fa gënee àdduna kenn waxalewu ko kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te dimbali ci mu mel ne ña fa nekk di meeru Mbàkke ba ak kilifa ya fa nekk yàgg nañ cee def intervention ngir di ci ñaax nit ñi ngir ñu maytu ko bu baax a baax a baax waaye nag nañ xam ne sëñ Bousso bee daal nit la koo xam ne fépp fu mu nekk ak lépp dëkk bu mu jegee rek warees na ko war ma lu xumal ak nag foo xam ne fa la sëñ Tuubaa gën a àdduna asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu leen sante yéen itam site bi sëñ Babacar ñoo ngi lay sant bu baax yow mi nga xam ne yaa la ñu àndaloon émission bi di sant ñi seetaan ak di ñu diglu lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bil